أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نقطة دائرة كل نعمة سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين بذلوا نفيس أنفسهم في مرضاة الله عز وجل. mbokk yi ñuy suivre ci seen YouTube Mbour FM ñoo ngi dellu si waat di leen nuyu, ñoo ngi dellu si waat di leen ziyaara, ñoo ngi dellu si waat di leen masawu coono. tabaarikallahu di ñu tàmbalee koor gi ci bismillahi rahmaani rahim. yal na nu yàlla may ba ñu yeggalee ko noonu ci alhamdulillahi rabbil alamin. te lépp lu ñu jaamu yàlla ci biir weer wi ak yeneen weer yu dul weer bi yal nañu ko yàlla nangul ca na mu toll. suñu ko nangulee itam yal nañu ko fulal, suñu ko fulalee itam yal nañu ko muurloo. ndax teraanga lu mu bari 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 su ko boroom muurloowul jaru ko. mu mel ni nag ni ñu waxe woon keroog, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu ko laaj ne ko ndax jullit buy jëf-jëf ju baax dina réccu ëllëg yowmal qiyaam wala déet. mu ne waawaaw. ñu ne ko yonent bi dañoo yaakaaroon na xaj na ñiy jëfi sofaan ñooy réccu ëllëg yowmal qiyaam. mu ne ñiy jëf ju baax sax dañuy réccu ëllëg yowmal qiyaam, rawatina ak ñiy jëfi sofaan. ñu ne ko waaw yonent bi, naka la nit di jëfee jëf ju baax fii ci àdduna di ko réccu ëllëg yowmal qiyaam. mu ne kiy jëf ju baax fii ci àdduna bu ñëwee ëllëg yowmal qiyaam ba gis xeeti teraanga yi ko fa yàlla tegal ak xeetu wërsëg yi, nee na foofu lay réccoo lan moo tax yokkul woon ay jëfam yu baax fii ci àdduna ba tax tey jii ci àllaaxira ay teraangaam ak i xéewalam mën a yokk. nee na foofu lay réccu moom jullit bi lan moo tax yokkul woon ay jëfam yu baax ci àdduna ba tax tey jii ci àllaaxira ay teraangaam ak i xéewalam mën a gën a yokk. kon boog nit lépp lu muy jëf ci lu baax rekk na ko xeeb, bu mu ci naw dara. ba ci sunu soxna yi nga xam ne tabaarikallahu dañuy joxe suukaru koor te léeg-léeg ñu bëgg koo jël def ko farata, ñu bëgg leen a xamal ne du farata nag, teraanga la rekk. kon boog jarul poñe sa jëkkër, jarul histoire ak sa borom kër, jarul itam sax tabaarikallahu di ca coow luy waral seen diggante war faa mën a yem. waaye diw def na rekk naa def, mu mel ni dafa dugg ci cadre kujje. te dañuy wax ne nag wujje aayul, waaye kujje moo aay. te boo duggee ci kër yi danga fay fekk ñetti catégorie bu jëkk bi moom la ñu tudde kiraamun muusir. te mooy ki yàlla baaxe
loxoom jot gannaawam wala loxo boroom këram jot gannaawam. boroom këram di jël ca la ko yàlla sédde di ko séddale ña mu am. mu amatim keneen ku ñuy tudde kiraamun mu'sir. kiraamun mu'sir bi mooy ki nga xam ne am na yéene joxe lool waaye yàlla dogal loxoom jotul gannaawam wala loxo boroom këram jotul gannaawam. waaye mu am na keneen ku leen ñetteel ñu di ko tudde al-li'aam. li'aam bi mooy ki nga xam ne su amoon million yu dul jeex wala mu amee milliards yu dul jeex itam taxul mu xam joxe. kon boog ñetti catégorie yooyu ñooy tase ci kër. kii yàlla daa dogal muy comp ca la ko yàlla séddale di ko séddale jaamu yàlla yi. kii yàlla dogal na am na yéene joxe lool waaye man-man ba nag moo fa nekkul. kii nag am na man-man bi waaye joxe ci boppam la xamul. bu ko defee nag léeg-léeg goro yi kay yàlla dogal loxoom jot gannaaw muy comp ca la ko yàlla sédd di leen ko séddale moom la ñuy tagg. waaye tagg goo gis xas mu nga ci laxasu ndax dañuy def li ñoo tudde dàq ganaar waxaale ci say soxla te mooy dañuy taggaale kële xasaale kële. mu mel ni loolu nag tabaarikallahu boroom kër yi yu mag yi goro yi ñoo ci war di xàmmee xam na njaboot gi yépp seeni njabooti bopp lañ. kii yàlla dogal mu man kii yàlla dogal mënul waaye yéene na la moroomam yéene. su ko defee nag tabaarikallahu nga yëg ne yaa leen bokk jaboote ñoom ñépp. bu ko defee na ngay sante ka def nga sante noonu ki am yéene def te mënut a def ndax tabaarikallahu yàlla moo sédde te yemalewul. waaye sunu mbokku jigéen yi itam ba tey ñu baamuwaat ne leen suukaru koor soxna si dama dangaa tardé mu ne ma waaye yow suukaru koor yow wàcc jóg suukaru koor fi mu toll nii ñi ngi ci pañe koor yi. mu ne ko luy pañe koor mu ne ma kooku Auchan ngay dem wala ci yeneen barab yi ñu koy defaree xaw ma nee na ma 30 000 jëm 50 000 jëm kaw la. ne ko yàlla day tegul kenn lu mu àttanul. lan yajal allahu fi diini min xaraj. yàlla nee na yenuma leen loo leen àttanul kon boog fu mu diise rek yéena. wa ma jaala aleykum fi diini min xaraj. waaw yenuma leen mukk lu diis lu tolloog yéen rek laa leen yen kon boog fu mu diise rek yéena. kon boog ñetti catégorie yooyu tabaarikallahu ñooy tase ci kër. moom la mbokk mi di junj fa imma kiraamun musiruna laqaytuhum fa xasbiya min zu indahum ma kafaaniya wa imma kiraamun mu'siruna azartuhum wa imma li'aamun faddaxartu xayaa'iya wa irdiya abqa maddaxat zahiratan wa batniya adwihi ka tayyi radaiya. ko defee tabaarikallahu kon ñuy bàyyiloo waat xel sunu mbokk jullit yi rawatina ak soxna yi ne leen daal suukaru koor jarul xuloo ak sa borom kër. suukaru koor jarul di histoire ak sa borom kër. jarul itam di tas sab sëy ndax soo ko ci tasee itam yaay mujjee ëlbatiko rek di ca topp. kon boobu ko defee ñu bàyyiloo ko xel mbokk yépp. dëgg la nag képp ku yàlla baaxe nga mën a togg sa ndog lu baax joxe ko kooku dañ koy dugal rek ci cadre sarax. te sarax tabaarikallahu ci biir weeru ko dañ koy ful ndax loolu la yonent bi waxoon nawmu saa'imi ibaada wa sumtuhu tasbihun wa amaluhu mudaafun wa du'aauhu mustajaabun wa zanbuhu maghfuurun. dana nit ki ne woor nelaw ya muy nelaw sax ci bëccëgu weeru koor nee na jaamu yàlla la.
nee na nit ki woor yiw bi muy jëf ci weeru koor bi nee na dañ ko koy fulal. nee na nit ki woor bàkkaar yi muy bàkkaaru ci weeru koor nee na dañ ko koy jéggal. nee na nit ki woor ñaan yi muy ñaan ci biir weeru koor dañ ko koy nangul. kon boog kenn ku mu mënti doon ci ñun ne saisir occasion bi ñaan ca yiw ñaanal ko mbokki jullitam ndax kenn ci ñun wóoru ko ba xam ndax déwén dina ko fi fekkam déet. kon ba kenn ku nekk ci ñun na jàppe ne weeru koor gi mooy sa mujjantalu weeru koor. yal na nu yàlla may nag ñu fekk ko at yu takku te limu te at bu ñëw gën a am solo at ba ko jiitu. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.